woyof na ci kaw te diis na ca biir boroomam fu nuy raase ci jant bu dem ba. asalaamaaleykum mbokki internet yi nga xam ne yéen a baaxee seetaan seen YouTube M Diab TV tey nag ñu ngi fii si Touba Diaké Ndiogou Kébé bu ñu nee Diaké Ndiogou Kébé nag xel yëpp dafay dem ci 18 safar bu ñu nee 18 safar xel yëpp dafa dem ci tey nag ñu nekkoon fii si Diaké Ndiogou Kébé ñu ngi xool waa ahlu Touba nan la ñuy waajalee seen 18 safar ndax ñu ngi fii si biir parc bi commencé koo fay waajal 18 safar topp leen la ñu dem ci biir. wi wolof tawaroon di yaaram dama narga ña jàngul xam boromam ma kañ ko te way ko ndaxte mu dooli may géwël sañ na wareeluy kañ boromam ma nettali fi jaloore te sulli fi ndam te wax xar baax yu tax ngeen xam boromam xej ya yàlla fal xam nañ maqaamam ca xar baax yaak ca maam ya xam boromam ci wëlliyu yaak ci xawsu ya sax fa diiwaan ca xutba yaak ña daa wéetang boromam ña xam yàllaak ña xam yonnen ca baawoon ba tey kenn jaaragul. waaw ginnaaw bi ñu duggee ci biir nag gis ngeen li nga xam ne noonu la soxna yi di waajale safar gi ñi ngi bale pàkk bi di set-setal lépp pour waaj safar gi tey nag ñu taxaw ak benn soxna bu ñuy wax soxna Fatma Seck moom nga xam ne jëwriñ la si wàllu liggéey bi soxna Fatma ñoo leen nuyu. waaw ñu ngi si jàmm bu baax a baax tey ñu gis ne yéen a ngi waajal 18 safar ñu gis ngeen ni bala pàkk bi te bu ñu nee Diaké Ndiogou xel yëpp dafay dem ci ahlu Touba lan mooy ahlu Touba. xam ne dañoo ngir liggéey suñu Touba ako toppati nag suuf bi mi ngi jógee ci suñu xam si sëriñ bi sell ba ñu ngi koy jaar bu baax a baax. ndeysaan ahlu Touba mi ngi jógee si suñu Amsatu Mbàkke mu mel ni ndawi Diaké Ndiogou yi kon te bu ñu tëb rek daal di jël seen kuréel daal di tuddee seen bopp mel ni dafa am jëwriñ ju mag yoo xam ne bu ngeen ko tuddee si wàllu lislaam rek xel yëpp dafay dem si mun kon muy suñu Amsatu Mbàkke léegi ñu bëgg a xam ahlu Touba moom ban groupe nu muy demee moo am ay ndaw yoo xam ne par dañuy daje di daayira wala par dañuy yoo xam ne ahlu Touba nag dañ ko sende ñaari groupe góor ñi ak jigéen ñi ñooy durus mel ne mercredi jeudi ak vendredi maanaam àllarba ak àjjuma si bu ñu añee pare ay 15 heures yooyu ba 17 heures moom la ñuy def xale yu jigéen góor yi nag ñi ngi durus altine si guddi ak samedi kër seen xaalis ñaay suñu jëwriñ boobu tamit loolu daal lañ koy dundee. waaw tey bu ñu bëggoon a xam ahlu Touba nan lay waajalee 18 safar nan nga ñu si wax. waaw ahlu Touba ñu ngi koy waajal comme nii nga ñu fekkee nii si parc bi koy set-setal ak yeneen i mbir yoo xam ne wàllu góor yàlla ñoo si nekk di wax wàllu àddina yàlla ñu ngi koy waajal daal bu baax a baax di ñaan ñu gën a dàq. waaw tey lan ngay wax si M Diab ci tey. M Diab TV suñu site boobu di ko ñaanal si kaw si kanam rek tubaab ya di bañ sëriñ sa diyem boromam mu faf dib jant far ciim jëpp dunya di taalif téere yooyu sellal boromam malaka ya seere fal ga mu am fa diiwaan mu fal ay xutbu yuy dee yaak boromam balaa la fam ci pey yaara ci baatin ñu diisoog daam te mooy jeesi boromam te mooy wutaati yonnen far ci kaw suuf di mbootam